yéenam yow def ma nii yow fan nga jëm ki ngay seet neew fa yow su ma nee ñoxoon njaay rek nga dugg fii yow sama ruq gi mënoo koo bàyyi. dafa sonal de mère yow. yow man ngay waxal. ma xoolal la mag ma léegi nii lijjanti naa ko fii de. kaay lijjanti ko dama ne nga ñëw lijjanti ko nay neex. mais la moo la naqari. li ma naqari si yow bari na sama doom du sa nawle dama bëgg nga cëppee sama doom sama daw de sama doom am naa keneen ku ma ko yéene ku dul yow ngay def ak sa benn ti set. bu laa sama yére de. yow merde boo amee mas laal sa yére doo sant yàlla xam nga lu ma bëgg nag yow mais waroon nga nekk sama morom rek ba ma jàppale fii nga xam ne man du ma kenn ku ñu kékkal. yow kaa ñu jàppante nga xool kaa ñu jàppante di nga xam ne sekk nga ko mer bu neex. waaye jànk ngaa bi ma amee tey jii. yow moom ak kaa moom longue histoire la mooy sa problème. en tout cas daal li ma la war a wax nii xam naa su ma la ko waxee danga naan rëll fii rek ñu yóbbu la hôpital ba ngay yeewoo xam nga wuli. xam naa wuli kay. wuli meen. xam naa wuli yow jànk daal daa ëmb ba ci nopp yi. mais xam nga laa bëgg nga xam ko bis ni ki tey ma dugg ci kër gi nga may sonal nga topp fu ma taxaw nga di ma kar ci mbedd yi mel ni man sa nawle laa. te daa nooy. xam naa ma daan nooy ñàkk fayda. ana sa doom. arrêtel nag. arrêtel da nga ñeme kaa ba yow parfois sax da ngay créer affaire yow lan nga xamal wali. kaa koñ bi maa koy traité jànk xanaa yëgoo loolu yow man du ma waxantu. dara gi de yow xam nga da nga yow ak wali jubóol da nga kaa bañ may ma da nga kaa bañ ba sañ nga ko sosal biir yow. sañ na lu ana sa doom laa wax. duñ ci bi. ma ko wax xam nga bu njëkk fii laa daan toog ci buntu kër gi man te damay dugg ba ci biir kër gi ma xool kuy wax ñàkk fayda. yow gàcce nga ma di. xam nga naa may gàcce nga ma. si waaw bam moom xanaa dafa nekkul fii ñëwee xoj di ma taf si miir bi nii waaye ummi tamit ummi kan la may indil nii kii moom bandi laam waaye ummi tamit lu ma daal moo ma ko teg waaye tamit man sama gàcceew tey jii bu ma sama nawlee romboon fii ñu may xoj ñii fii si miir bi ñu may tant fii lan laay wax waa baax na wuyu ma sama doom bu jigéen bi benn la ci ndeyam bul laal bul jege waaye dama am nawle nag. yow daal nii rek yow lu ma la wax ci wul mënoo koo gëm kooku mën na la kaawam dama koy topp su boobu nga déggoo ma xanaa man koñ bi dara du ma fi raw. yow da nga ko teg bët moo tax da nga ko teg bët. ma ne en tout cas daal tey daal mbétte gi ma àndal journée bii li xaw ma fu ma koy nettale yow toogal foofu nekk fii di taate. waay lii moom laa ilaaha illallah kaa bi saf na. waa man réew mi tas na de kaa jaral na nit lii jiñ ko ëmb nag ci digg réew mi amoon tey laa jom waa wali mi bu biiree fan lañ koy waxee. non lii mënuma koy gëm foog ma teg ko sama bët ji soo ko gëm xay